أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu ci weeru tedd wi nga xam ne si ne moom la nekk mooy shahru ramadan mubarak ci seen site bi nga xam ne si ne mooy HD 221 di ñaan yàlla defal ñu jàmm. mbokk yi ñu ngi ci koor ñu ànd ak yéen waxtaanu koor tey ji ñu ñëw yéen ci ñaari masala rek. benn masala mi mooy ki nga xam ne si ne dafa amee boru weeru koor, maanaam weer wi nga xam ne si ne moom la nekk yàlla def mu amoon ngànt ba wéerul ba wóorul woon ci weer wi ba yàlla defaat muy sàggan di sàggan ba weeru koor wi ñëw fekk fayu ko woon. su boobaa lan may attem ci lislaam. mbokk yi lislaam dafa organisé wu ca diina ji dafa nekk diina joo xam ne kenn du ko fooye, maanaam lii sunu borom subhanahu wa taala santaane bëgguñu koy fooye, moo tax day am sanction léeg-léeg. sanction l'islam day sanction doomu aadama léeg-léeg. kon da ngay gis ne ki nga xam ne si ne dafa amee baru weeru koor wi ñu nekk ba weer wi des ca fayu ko, su boobaa day woor weer wi nga xam ne si moom la nekk. su demee ba nga xam ne si ne mi ngi fay nag, fan yooyu muy fay bés bu nekk day lal miskin, bés bu nekk rek day génne li nga xam ne si ne mooy taamu miskin ba fan yi nga xam ne si ne moom la amee woon fan yi jeex. su ko defee bu am keneen koo xam ne si dafa wax ne ki nga xam ne si ne dafa génn àdduna ca fekk dafa amoo baru koor, kooku it fa tabarakallahu ki nga xam ne si ne mooy waliyoom moom moo koy fay. ki nga xam ne si ne masalan yaayam dafa génn àdduna fekk dafa amee baru koor, am na ko mësa ñëw ci sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko sama yaay day dafa génn àdduna waaye nag bu muy génn àdduna dafa amoon baru koor, ndax dañ koy fay. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko boru yàlla kat moo gën a yey ci far ko ci lan ci fay ko. mu dem sax ci beneen riwaaya bi mu ne ko est-ce que du bu fekkoon ne si ne dafa génn àdduna mu amel nit xaalis danga ko fay? mu ne ko waaw. mu ne ko baru yàlla nag moo fay ko moo gën a yey. kon ki nga xam ne si ne waajuram dafa ame woon baru koor faf yàlla def mu matu jotu koo fay, kooku ki nga xam ne si ne moo ko gën a jege moom moo koy fayal. su ko defee ñu bàyyi ci xel, mu nekk ay masala yoo xam ne si ne bu ci ne rek mën na si ñoo bàyyi xel ci jàngat, ndax àdduna moom noonu la, diine neen noonu la. soo xamul da ngay laajte, soo laajtee incha allahu taala su ko defee rek dana la gindi. su ko defee tey jii ñaari masala yooyu moom la ànd ak yéen, ñu jox leen di daje ba subaak jàmm. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.